yow mbokk mi di ma seetaan bu fekkee abonné goo gaawal nga abonné te bés cloche de notification bi pour que bépp vidéo buñ mënatee dugal nga bokk ci ñu koy njëkk seetaan te nga laal sem te partager sa mbokkum jullit fii ci seen xam sa diine lay amee lépp ci seen diine di ngeen ko xam insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñoo ngi dellu si leen nuyu di leen gërëm ci déglu bi di ñaan yàlla mu defal ñu ak dégg ak jëriñu. kon fan yi ñu weesu dañu waxtaane woon xare Badar waxtaane it li ci ab jullit mën a jànge ci xare boobu. tey jii ñu ñëw dellu si waat ci ñu ko daan defee muy siiratu rasuuli sallallahu alayhi wa sallam. léegi ginnaaw bu xare Badar jàllee diggante ak xare Uhud am na ay xew-xew yu fi am. xew-xew yooyu ba tey danañ ci jaar nettali ko ngir nit ñi dégg ko ba tey lu mu ci maanaam ñu jéem ci jànge dara ci loolu ñuy dégg. kon xam ngeen ni xare Badar mooy xare bi jëkk ci diggante jullit yi ak yéefari mooy xare bi jëkk xew ci diggante jullit yi ak yéefari doon xare boo xam ni may na jullit yi nga ñaay lu kawe loo xam ne arab yëpp seere nañu ko waaye nag résultat yi xare boobu yi ni mu neexee ci jullit yi doon seen mbégte noonu la mettee ci yeneen wàll doon seen naqar ni nga ñaay loolu jëkk naqari mooy yéefar yi nga xam ne ñoom la yëf yi dal ci seen kaw ak moo xam nag waa Màkka la wala yéefar yu nekkoon ci wetu Madina ndax ñoom li ñu gis mooy yëkkatiku jullit yi ak nga ñaayul jullit yi am na lu mu leen di yàqal. mais ginnaaw kuréel boobu ñi nga xam ni yëf yi naqariwaat na leen mooy ñi ñu tuddee ay yahud nga xam ni yonente bi ba mu ñëwee Madina fekk na leen fa am lu mu doxalee ak ñoom waaye nag ñoom ñoo nekkoon Madina daan fa dund. léegi li ñu xamoon ci wàllu diine it ñañ fa fekkoon xamuñ ko kon am na taxawaay fu ñu leen di féete. ñaareel ba it biñ doonee ay borom xam-xam dëkk ak ay jaahil yoo xam ne ay kaw-kaw la ñu réer ci ruuxale diggante nit ñooñu ci la ñuy jaar ñoom ngir seen wàllu économie di dox ñoom yahud yi. mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwee ba taxawal dawla bu tegu ci aw yoon am na ñaari mbir yu nangoo ci ñoom. nangu na ci ñoom kilifteefu diine gi nga xam ne ñoo ko rawee woon nit ñi ba yëlife woon leen ko. nangu na ci ñoom it ruuxale gi ñu daan ruuxale diggante nit ñi ngir seen wàllu économie mën a dox loolu ba mu defaree diggante boobu kon am na lu mu leen yàqal ci fànn boobu kon ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom daanaka ñoo gën a tar sax ak mbañeel ci jullit yi ak naqar ci ngañaay di jullit yi am ginnaaw bu Badar jàlle moo tax alquran di wax ni la tajidanna ashadda annaasi adaawatan lilladina amanu alyahuda walladina ashraku muy ñaari kuréel yooyu muy yéefar yi ak yahuud yi ñooy ñi gën a tar ak mbañal ci seen diggante ak jullit ndax ku ci ne rek taxawu jullit yi ak ku yëkkati koom ak yàqu-yàqu nga ci gis ci sa wàll. ci biir loolu it Madina am na beneen kuréel bu fa nekkoon boo xam ne gannaaw bu Badar jàllee bañ gis nga ñaay loolu yi ñu gis ni ñoom seen teraanga mënatut a jàlle ci lenn lu dul làqutu ci biir jullit làqutu islam. te muy Abdullahi ibnu Ubay ak ñi mu àndal ñu leen tuddee ak munaafiqoon yi ñu ngi ci biir Madina dafa mel ne naqar wu toll ni wu ca ñaar ñee am rek ñoom am nañ ko ci ñoom tam ndax dañ see dugg nii ci saayir waaye nag soxla ci dara mbañeel gu tar lañ nëbbu seen diggante ak yonent bi sax nëbbu ko seen diggante ak jullit yi. am na beneen kuréelu ñeenteel bu fa nekkoon kuréelu ñeenteel boobu mooy ñi nga xam ni ay kaw-kaw lañ yu dëkk ci peggu Madina. ñoom affaire diine ñoru leen ak kéefa rek ak njullit dara ñoru leen ci ndax ay kaw-kaw lañ yoo xam ne seen xel jëngul dem fenn lu wees daal dañoo mel ni ay baaxima yoo xam ne daal dañuy def mooy luñ mën a sàcc ci juru jàmbur sàcc ko ak di kar nit ñi di leen dogale di nangu seen i alal
yu mel noonu daal moo doon seen liggéey waaye nag problème mu diine sax doon seen problème ñooñu it am nañ jafe-jafe ndax jafe-jafe bañ am mooy saa bu Madina amee benn gouvernement bi taxaw di régler mbir yi rek ñoom des na régler waale seen mbir kon ñooñu ñoom itam nga ñaay lii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gañe am nañ jaaw naqar kon ñu ngi ci naqar yi yu dajal kon loolu danañ ci xame ni ngañaay li jullit yi gañe ca Badar def na sabab ci jullit yi seen kàddu am doole defal na leen sabab ci teraanga bu ñu am muy fu ñu leen teg waaye nag noonu mu sababee teraanga jooju ak kàddu gu yëkkati googu mu leen jox noonu la sababee yëpp nag ay mbañeel yu bare bare yoo xamante ni dafa daal di sosu ci kaw ngañaay doon ñu gañ kenn ku ne ci kuréel yooyu nag di seet yoon woo mu gis ni moo ko mën a may li mu bëgg ci ak yàq ak xeexee ko di taxaw muy dinu jees di taxaw ndax yahuud yi ñu ngay def seen i pexe musrikoon yi itam mooy yéefar yi di def seen i pexe naafiq yi nga xam ne dañoo ñëw dugg ci islam feeñal islam ci kaw te fekk biir gi ak kéefar lañ nëbb yi ñu ngi ci biir jullit yi waaye ñu ngi def seen i pexe ak seen i war lépp luy yàqal jullit yi mbaa muy yàqal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek ñu ngi ca ci biir loolu it waa Makka ñu ngi xuppe di wax ne danañ fayu maanaam naqar wañ amoon ci Badar dafa mel ni cëm luy baax ci seeni xol ñuy sàkk pexe di seet pexe ñu fuñ jaar ngir fayu bañ demee ba sàkk pexe ba dajaloo ci ba dëppoo ci ay xalaat lañ dajale mbooloo mu bare bare jëm si Madina ngir xeex si ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xew-xew boobee la ñu tuddee xaswatu Uhud waaye jëkk yooyu yëpp nag xew-xew yi nga xam ni am na diggante Badar ak Uhud ba tey am na ay xew-xew yu ci am yooyu dinañ ci jaar ci ak gàttal ba ci jëkk mooy xaswatu Bani Salim ci béréb bu ñuy wax Kudur lañ ko defe woon loolu mooy Yonent bi sallallahu la ko sabab mooy Yonent bi sallallahu dafa dégg ñu ne giru Bani Salim ak Bani Xatfaan ñu ngi dajale ay mbooloo ngir ñëw dal si ci kaw waa Madina ngir xarase ak moom waaye bi mu déggee loolu bi mu ci amee leer ba xam ne ñi ngay dajale ay mbooloo ngir xarase ak moom rek Yonent bi sallallahu jóg daal di dajale mbooloom ay saxaaba yaakaar naa dajale lu mat 200 gawar daal di ñëw bett leen ba mu leen bettee nag ñoom dañoo jóg tasaaroo ci biir xur yi daal daw moom kon bi mu déggee seen pexe rek la jóg jëkk leen ci pexe moom dafa daal di dajale mbooloo ñëw fekk leen ci biir xur ba waaye bi mu agsee lañ daal di daw tasaaroo ci biir xur bi mu jëlee fa 500 gileem yoo xam ni daf ko faa jële génnee xumus bi la ca mu séddale ko mbooloo mi àndoon ak moom kenn ku ne ci ñoom am ca 2 gileem kon xaswatu Bani Salim ci Kudur ñooñu la dem Yonent bi ginnaaw bu mu leen dàqee am na fa 3 fan door a dellu Madina xare boobu nag ñu ngi nekkoon ci Sawaal ci atum ñaaral ci gàddaay gi ba tey ginnaaw day mel ne ginnaaw juróom-ñaari fan rek ginnaaw bu Badar jàllee juróom-ñaari fan rek lañ ci teg loolu yi am léegi ginnaaw Badar it la ay pexe am yooyu dañoo bëggoon a jël bakkanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ginnaaw bu Badar jàllee naqar yi nga xamante ni yéefar yi am nañ ko ci mu nekk seen xol di bax na ni ci luy bax benn bis ku ñuy wax Umayr ibnu Wahb al-Jumahi toog ak ku ñuy wax Safwaan ibnu Umayya ñu toog ci wetu Kaaba gi di waxtaan te fekk Umayr moom moo ko maanaam borom xel mu jub la woon doonoon borom ay pexe ci dàqoon a fexe ci Quraysh ndar léegi bokkoon na ci ñu gënoon a mën a lor Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay wax ak ci ay jëf moom Umayr moomu dañoo jàppale doomam li ñuy wax Wahb ibnu Umayr ñu ngi ko jàpp ci prisonnier Badar léegi ñoom ñaar ñu biñ toogee ñu waxtaan muy Umayr moomu ak Safwaan ñuy waxtaani mbirum Badar di ko mététlu Umayr daal ni ko man de bu dutoon bor bu ma amee damaa bari ay bor te xawma fu may jaar bu fay ko ak njaboot gii ma amee te ragal ñoom ak sànq sama gannaaw doon ko nag ñaari mbir yii de danaa jël sama jaasi def ay pexe ba rey Muhammad ndax am naa pexe am naa preuve bi ma mën a demee ci moom ndax sama doom nga fa dañu koo jàpp
kon su ma fay dem ci layu sama doom jooju laay jël si moom laay demee te dinaa mën a def pexe ba rey bi mu waxee loolu Safwaan bëggutoon a dégg lu mel noonu Safwaan ni ko bor bi nga amee mën naa koo fay sa njaboot dinaa leen dugal ci sama biirum njaboot te léegi ñu waxtaane ko fii nga jóg def sa pexe moo xam ne léegi Umayru daal di jóg ne ko ne kon nañ ko nëbb ma nëbb ko bu ko kenn yëg daal di defar lu jaasam ñu daas ko ba mu ñëw ñu posene ko mu daal di jóg nag jëm Madina ba mu demee ba àgg ci buntu jàkkay Madina yéesal foofu ak gileem bi mu ko yéesalee Omar ibn Xattaab seen ko booba Omar mi ngi nekkoon nag mbooloom jullit ñi ñuy waxtaane ci mbirum Badar ñoom tam di waxtaan ci xéwal yi daan defar ak kiimaan gi ci am bi ko Omar séenee la ne kii de Umayru la noonu yàlla bi te ab xaj la it wóor na man lu baax andiwu ko moom Omar xalaat boobu ci saas la toog ci xel loolu mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni ittaqu firaasatal mu'min Omar dafa bari loolu lu mu daan xalaat ni nga xam ne xalaatam rek la mu koy jox ni day mel ni ay wax ndax bi mu ko séenee la ne xaj bii de noonu yàlla bi lu baax andiwu ko daal di dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Omar ni ko noonu yàlla bi de Umayru de ñëw na fii te mi ngi ràngoo jaas Yonent bi ne ko andi ko na ñëw ni ko ñëw merci Umayru bi mu ñëwee bi mu ñëw nga xam ne war naa wuy si Omar daf koo poñe dafa jàpp ràngukaayu jaas ji ak ndumi poñe bu dëgër ba ànd ak moom ba agsi Yonent bi sax bi mu ñëwee ba jàkkaarloo Yonent bi ni ko Omar bàyyee ko woyofalal Omar ñu daal koy bàyyi daal di wax ay lansaar yu nekkoon foofa ay waxambaane yu bokk ci lansaar mi leen nag loolu ma ko moom kat moom Yonent bi ñuy toog na ngeen dem ndax lu baax taxu koo jóg bëgg daal ñu ñëw jege Yonent bi sallallahu pour garder waale ko moom Omar mu wax loolu waaye bi Umayru toogee ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi ne Umayru jegeel ba mu jegee daal di nuyoo façon nuyoo boo xam daal xam naa ay moo sabaa xam dañ koy waxee waaye xam naa ku ko doon wax mooy lu mel ni li tubaab yi wax bonjour wala yu mel noonu xam day mel ne yàlla na ngeen am suba xéwal daal façon ñaan lu mel noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko yàlla tere leen nuyoo bu gën seen nuyoo boobu muy nuyoo waa aljanna muy assalaam ni ko loolu la ñu yàlla tere daan ni ko Yonent bi ne Umayr lu la fi andi Umayr ni ko damaa ñëw ngir sama xale bi ngeen jàpp prisonnier bi ci seen loxo ma bëgg ngeen defal ma ci lu rafet Yonent bi ne ko jaasi ji nga aj ci sa loos nag lu ko waral Umayr ne ko jaasi yàlla na tuskara lu muy jëriñ ne ko jaasi yi ana lu muy jëriñ bu ñu ko yoree lu muy jëriñ Yonent bi ne ko wax ma dëgg lu la tax a jóg mu ne ko loolu rek mu tax a jóg léegi ma wax na Yonent bi ne ko déedéet yow yaak Safwaan ibnu Umayya da ngeen a toogoon ci wetu Kaaba ngeen fàttali ko mbirum Quraysh ak ña fa dee nga wax ko ne ko dogoon ko nag bor bi ma amee ak njaboot gi may ragal ñu sànk sama gannaaw danaa dem ba rey Muhammad moom mu gàddu la bor bi nga amee gàdduwaale la sa njaboot ci nga rey ma waaye yàlla moo dox si diggante loolu yàlla dox na sama diggante yow ci Umayr ni ko ashhadu annaka rasulullah ni ko seere naa ne yow mi yonent bi yàlla ndax lii bi ñun daanañ la weddi ci wax ji nga ñuy wax naan yàlla la ko wax mu jóge ci kaw asamaan si loolu daanañ ko weddi waaye lii moom mbir la moo xam ne maag Safwaan képp ñoo ko fekke woon kon wóor na ma ni yàlla la ko xam daal ni maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moom nga dugal ci islam alhamdulillahi alladi hadani lil islam nga xam ne Umayru kon foofu la jaare moom pour dugg ci islam man nga dugg ci islam ndax di seere ni ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ni jàngal leen seen mbokk mii mbirum diine te jàngal ko alquran te bàyyil ko pér sa ñoom boobu mu dem Safwaan moom toogaloon nag doon waxtaan ci Makka moom nga xam ne dañoo waxante ba d'accord ci ay kàddu Safwaan moom ma nga toog di déglu luy xew di wax nit ñi naan leen dana am mbir mu xew balaa yàgg moo xam ne dañ leen fàttaloo xew Badar balaa yàgg da ngeen dégg mbir xew ngeen jàpp na ne moom kii moom buy ñëw rek bopp Yonent bi di indiwaat di def nag ku jógee Madina mu laaj la loo xam ci moom di laaj bañ xamal ko ne ko lépp lu ma nga fa di jàng alxuraan Safwaan daal di waat ci yàlla ne dootuma waxateeg moom mukk dootuma ko jëriñati dara waaw Umayr bu mu dellu seen Makka nag di woote ci islam ba mbooloo jébbalu nañ jaar ci moom dugg nañ ci islam jaar ci moom moom foofu noonu la ko yàlla defale tawfeex mu dugg ci islam moom moo Umayr gannaaw xew-xew ba bu wuta mooy fexe moom ñu doon fexe
faagaagal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ginnaaw xare boobu ba tey am na xare bu ñuy wax xaswatu Bani Qaynuqa. Bani Qaynuqa ba tey ay yahud lañ xam nga yahud yi ñetti kuréeli yahud lañ yu nekkoon Madina yonente bi fasante wala ñoom ay kuréel li nga xamante ne mooy tomb ya nga xamante ne moom lañ seqoon ñoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ ko ci ginnaaw tomb yi doxoon diggante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yahud yi yonente bi xiroon na lool ci wéyal kóllëre googu mu seq ak ñoom te it benn jullit defut lu juyoo ak loolu ñu rëddoon ca tomb yi waaye yahud yi ñoo bari ay wor mën a firi kóllëre lool comme ni ñu ko xamee ci loolu seen tabiya la seen jikko la ñoom ñoo tàmbali di def ay pexe ak i complot ci suuf ak di njaqi ay firfir ak yëngutu ci jullit yi misaal mi ngi ciy joxe ci loolu ku ñuy wax Shaas ibnu Qays ci yahud yi dafa mas a ànd ak benn xale ci benn waxambaane bi yahud ni ñu ànd di dox ñu romb mbooloo ci Aws ak Xasraj mbooloom lansaar moo xam ne ñenn ñi ci biiru Aws lañ bokk ñenn ñi bokk ci biiru Xasraj ba mu leen rombee ñuy waxtaan dëppoo lool di waxtaan di ree loolu naqari ko ngir mbañante gi doxoon diggante ñaari giir yooyu ñoom ci lañ daan occasionné pour di doxal li ñu dox loolu naqari ko mu daal ni ñii de bu ñu dëppoo ba doon benn suñu sax fii du mënante nekk daal di wax xale bi ni ko da ngay dem boo demee nga tudd xareb bu xaas boo demee nga koy waxtaanee ci seen biir rek ay pexe yaxoot la yoo xam ne di ñëw xareb boo xam ne amoon na ci seen diggante ñoom ñaari giir yooyu bu yàgg mu ñëw wax ko fa wooy ya nga xam ne moom lañ doon wooye di ndamonte kenn ku ne di ndamu ci sa kaw morom xale bi tare ko fa bu fàttali leen loola ba mu leen fàttalee loola ñu daal di dugg ci domaine boobu di ca wax ba nar saa xuloo ba ñaar jóg kenn ku ne jël jaas ñoom ñaari giir yooyu te fekk yaxoot bi yàq boobu liggéey kenn ku ne jël jaas ñu ne bu la neexee mën nañ ko delloo léegi muy tey ñu ne nañ ko delloo muy tey bañ jël seen i gànnaay jëm ci ab barab boo xam ne dañ ko fa nar def yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg loolu bi mu ko déggee ñëw dajale bu mu leen dajalee waar leen comme leen waaree ni leen yéen de ci ak mbañante ngeen nekkoon ak i noonu yàlla tërale leen islam ndax da ngeen di delluwaat ci seen démb te ma nekk ci seen biir jógaguma fi ngeen bëgg delluwaat ci démb ba mu leen waaree ñu xam ne lii pexe seytaan la ñoom ñëpp ñu daal di lëngoo kenn ku ne joxe sa borom loxo ñu daal di jooy daal di topp li gën a yonent bi sax nga xam ne pexe yaxoot la kon pexe yooyu bokk na ci li yaxoot yi daan lijjanti ci yàqe ko diggante jullit loolu nag def nañ ci ay plan yu bëree yu bokk ci yu mel noonu am na ay fen yu ñu daan siiwal ci biir yoo xam ne yàq yii saa danañ ñëw gëm dugg ci islam ci suba gi bu wane ñu weddiwaat te liñ ci jublu lépp mooy dañuy bëgg ñi seen ngëm dëgërul baat ni ñii daal gannaaw ahlu kitaab lañ ba ay borom xam-xam lañ dugg nañ ci mbirum Muhammad mi ci suba gi ci ngoon gi ñu arriéraat ñu du dëgg mën nañu dugg ci bopp nit ñi kon bii dëgg dëgg moo tax ñu def na loolu lépp daanañ ko def te bëgg a sikkiloo nit ñi rek tax ñu daan ko def ñu ñëw luñ mën it ci bundu xataal ab jullit danañ ko def ndax bu leen nit masaan ameel bor subaak ngoon dañ koy fayu di ko sonal te bu fekkee ñoom ñoo la ameel daanaka doo mën a fexe ba jot ci daanañ seq ak nit ay bor nga ñëw ñu ne la yow kat dañ la daan lebal boobu dangaa nekk ci sa diine bàyyi ak sa diine maam waaye bi nga demee ba jàng jëm ci diine yu kenn xamul léegi seqatu ci yow ay bor ak yu mel noonu yëpp wax yi ban lañu daan wax ni di ko yàqee xeli jullit yi loolu lépp ñu daan ko def waaye lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko muñ moog saxaaba yi ngir amul xër ci ñi xaj na danañ mas a génne ko mbaa danañ jóg mbaa dara ak bëgg jàmm nag saaba ci biir raison bi rek yahuud yi ginnaaw bu xare Badar jàllee bañ gis gañaay li ci jullit yi am dafa mel ni loolu dafa yokk mer ni nekkoon ci seen xol bañ àgg ci mënatuñ koo nëpp ñu mujj di ko feeñal ak noonu wér seen diggante ak jullit ka ci gënoon a bañ jullit yi buñ saa rëy aw ay mooy ka ñuy wax Kaab ibnul Ashraf moomu ko metti woon la ci jullit yi yonent bi dafa mujj reylu ko dafa mujj ne nañu ko rey ndax li mu yàq dafa bëri kuréel bi gënoon a tax ak noonu seen diggante jullit yi mooy kuréelu Banu Qaynuqa boobu ñun ñu ci gën a tar ak noonu seen diggante ak jullit yi ginnaaw bu xare Badar jàlle ba daan ko feeñal sax Banu Qaynuqa ñu ngi dëkke woon ci biir Madina ay tëgg lañ woon dañ daan tëgg ay ndab di defar ay ngànnaay
defar ay jees loolu moo taxam jumtukaay yi xare ñu yoroon ci lu bare bare dajale woon ci ñoo xam ne nag dañoo bu défendre jotee ñooy défendre kuréel bi dajale woon nañ ci tamit juróom-ñaar téeméer ci ay soldats ñu gënoon a jàmbaar nag ci yëfati Madina yi waaye nag ñoo jëkk a firi kuréel gi doxoon seen diggante jant bi seen mboote googu gënee màgg di gën a tar di gën di rëy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajale leen waar leen delloo leen ci ak njub ni leen nag na ngeen moytu lu mel ne la dal waa Màkka dal leen ba mu leen ko waxee ci seen rëy rëy ñu ne ko yow Muhammad li nga rey mbooloom bokk si xurey sin bu mu la wor ba nga jàpp ne nga ëpp doole nañ da nga xam ñooñu ay dof lañ xamuñ xeex boo dajee ñun da nga xam ne nga dajaloon duñ dara loolu kàddu yooyu lañ tontu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu mu leen waaree ngir bëgg ñu wàññi yi ñuy def loolu sax la aaya alquran wàcc di wax ne qul lillazina kafaru satughlabuuna wa tuhsharuuna ila jahannama wa bi'sal mihaad qad kaana lakum aayatun fi fi'atayni iltaqataa fi'atun tuqaatilu fi sabiilillahi wa uxraa kaafira tarawnahum mislayhim ra'yal 'ayn wallaahu yu'ayyidu bi nasrihi man yashaa'u inna fi daalika la 'ibratan li ulil absaar aaya boobu ci yaxooti Bani Qaynuqaa la ko yàlla wàcce waaye nag mboote googu di continuer ba benn bés benn jullit bu jigéen ñëw ci benn tëgg am lu mu fa doon defar bu ñëwee ñu wër ko fekk muraay gi muuru ñu bëgg a dindi kanam gi bëgg koo muri mu bañ tëgg bi nga xam ne moo ko doon tëggal doxe ko gannaaw te yëgu ko jël catul mbubam fexe ba fas ko ci kaw li mu ko fasee jigéen ji bi mu jógee ay awraam wëññi ko ñëpp ñu daal di reendoo bi ñu xàqtaayee jigéen ji daal di yooxu loolu metti ko lool bi mu yooxoo ak jullit bu fa jege woon daal di jóg dal ci kaw tëgg bi def loolu rey ko bi mu ko reyee yahood yi daal di jóg dal ci kaw jullit boobu rey ko bi ñu ko reyee mbokki jullit bi daal di woo jullit yi ñu jàppale leen ba ab xeexoo am xeexoo bu métti ba mu fa amee nag yonente bi mënatu koo muñ mu jóg daal di dajale ab arme ñu nag ñii mënatuma nekk ñu foofu yi la yonente bi sallallahu alayhi wasallam jógee daal di wuutal ca Madina ku ñuy wax Aba Lubaaba ibnu Abdil Munzir fab drapeau bi jox ko Hamza ibnu Abdil Muttalib daal di jóg nag dem ci Bani Qaynuqaa boobu waaye ba mu demee bañ ko gisee mënuñ koo dékku ñu dugg sangew bañ sangewoo ci biir seen sange yooyu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam encerclé leen wër leen lu mat fukki fan ak juróom yoo xam ne dara dugg dara duggeen noonu leen encerclé ba mënatuñ ko dékku ñu mujj wàcc si ci ab atte ni ko ñu ngi nii daal di wàccandi ko ci ay loxo mu fodang ñëpp mu fodang leen ñu mat juróom-ñaar téeméer nit ba mu leen fodangee Abdullah ibn Ubay ñi nga xamante ne léegi moo doon njiitu naafeq yi te amoon ak jaxasoo ak yahuud yi te it yàqu-yàqu yi lu mu gën a bari moo ko ci gënal ñëw taxaw ci taxawu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëggal ko wit ci ni ko ñii samay dëkkandoo lañ léegi samay àndaal lañ war naka jëkk fokk rek nga jégal yonent bi du may nangu ko tontu mu ñëw del silam benn sonal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba àgg ci fab loxoom dugal ko ci poche mbubbum yonent bi sallallahu alayhi wasallam téye ko yonent bi ne ko ba yonent bi dafa mer ba nga xam ko ci kanam ni ko bàyyil sama bun tuskari ñal na bàyyi sama bopp waaye nag mu continuer rek ni ko daal du ma la bàyyi ndax juróom-ñaar téeméer nit ñoo xamante ne ñoo daan dox sama diggante ku weex ak ku xonq nga bëgg a xëy góobandoo leen ci benn waxtu daal loolu du ma ko mën waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujj jëflante ak moom ci kam dugg na ci diine bi mu tuddoo léegi matawul weer jullit boobu mu tuddoo doon ci dëgg yonent bi jëflante ak moom jëflante ak jullit ba may ko juróom-ñaar téeméer nit ñi kon mu ko may naa la ko waaye nag may naa la seen i bakkan pour ñu mucc waaye fii dootuñu fi dëkk teg man fokk dañuy laxas léegi foofu lañ toxoo ñoom yaxuti Bani Qaynuqaa daal di yanu seen i bagages dem ci Azariat ci Sham foofa lañ sax waaye daanaka diir bu gàtt lañ fa am ñu bari ñoom faatu kon loolu ci xew-xew yi am la ci diggante Badr ak Uhud am na beneen xaswa bu ñuy wax xaswatu Sawiq loolu moom lañ koy tudd noonu rek jàll ndax moom itam dafa gàtt te wéstaay ak xaswatu Zi Amr dox na ci diggante boobu ci la rayloo Kaab ibn Ashraf moom ma doon wax nga xam ne ab yahuud la bu bari woon lu muy lor islam xaswatu Bahraan am nañ ci diggante bi
ak sariya Zayd ibn Haarisa ba tey ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yabale woon ngir ab xare bu doon yëpp kon mooy xew-xew yi dox diggante xare Badar ak xare Uhud kon loolu mooy xew-xew yi am ci diggante xare Badar ak xare Uhud ñu di ci jàng yu bare bare na ndax danañ ci jànge ni àdduna doon looy lijjanti ci benn fan mu lijjanti ko nga dem ni togg daal di tëdd dina la boo ko defee da nga def jee ndax jullit yi bi ñu gañee ci xare Badar léegi nu ci amee mbégte noonu lay doonee aw naqar ci côté ba ci su ñëwee ña ngay sàkk pexe kon loolu ñun li ñu ci jubloo jàng rek mooy adduna ab guerre la boo xam ne li fekk itam ci biir adduna guerre bi jeexagul jamono bu ne nit ki bu bëree akub noonam ba daaneel ko it bu jógee ne defaraat ngànnaayam tey fagaru tey gestu wetu ndeyjooram càmmoñ wet gu ne koy xool ba xam ndax fu ne mën na ko faa bàyyi ko ndax comme Yonent sanson bi mu gañee xew-xew yooyu amaat ci diggante bi ak mbañeel yooyu ci juddoo waaye moom itam danañ ci jàngewaale it nag mat gum mat li mu doon moom Yonent sanson ndax yahud yi yooyu lor yi nga xamante ne doon nañu ko def ak yàq-yàq yi ñuy def ci diggante jullit yi loolu lépp Yonent bi xam ko moo ko saxaaba yi waaye daf koo muñ ba mu ko muñee ba àgg ci muñ ko jeexit nam ko lijjantee xamee nañ ca matuk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu tax Sëñ Tuubaa di wax ne huwa akmalu waraa xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura walan yura fi shay'in ndax ak mat dëgg nekkul ci maslam kese ak mat dëgg it nekkul ci ayu kese waaye lahu laynu bit tasdidi wal bisru bi satwi loolu mooy ak mat te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir xew-xew yi ñu weesu jànge nañ ci ni fu ak nooy ware moo gën a nooy ci àdduna waaye fu tar ware it nag mooy ki gën a tar ci àdduna loolu lépp ab ders la boo xam ne ab jullit daf ko war a jàng dañ ko jàngee jiim ko meloo waaw gis nañ ci it ni pexe yi nga xam ni moom la yahuud yi doon def muy ca Madina jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba fii mu toog tey jii pexe yooyu dafay yokk waaye wàññi ko kon loolu jullit bu ne war na ko bàyyi xel ndax aaya alquran bi wax ne la tajidanna ñun googu la ñu tudd noonu tawkid ashadda annaasi adaawatan lilladina amanu alyahuda walladina ashraku loolu la doonul luy jeex nañu ko defee woon démb ca Madina noonu la ñu koy defee ba fii mu toog jullit bu ne war naa bàyyi xel ni ay noonam nga seqal adduna bi ndax ab jullit li alquran wax ni wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy wax ak Yonent bi jullit lépp lay waxal walan tarda anka al-yahuud wala nasara hatta tattabi'a millatahum yahudi ak nasraan yi duñ la mën a gërëm mukk te du dangaa wëlbati ko topp ngir mi nekk kon jullit bi saa bu demee bañ gërëm ko ñoom ni ñu may baax na xam ni baax bu foofu la yàqu waaye saa bu ñu jàppee ne ab jullit la ba di ko bañ ci kaw njëltam googu rek na xam ne ma ngi si dëgg-dëgg dina ci rek ndax mbañante googu mooy li nga xam ne ñoom moom lañ def ci seeni xol doxalee ko suñu diggante ak ñoom Yonent bi nag dafa ñëwoon ngir jubal mbooloo ngir gindi ñëpp wane yoonu yàlla yi nga xamante ne ci la nit ñi mën a jaar buñ ci jaaree mooy indi jàmmi adduna ak alaxira waaye nag ñoom xaj na xëccoo pouvoir ak xëccoo njariñ moo tax dëgg googu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi li mu leen di leer dañu koy bañ ngir jàpp ne daf leen di yàqal seen intérieur loolu kon ay dërs la yoo xam ni mën nañ koo jàng ci diggante boobu bu ko defee ci bis yi ñu jëm danañ jéem a waxtaane jëm ni xareb Uhud ni mu doxe woon ak la ñu ca mën a jànge ak la ca ab jullit mën a dégge wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala